Salaamaaleykum Pulo nakamu? Hee ndem si yàlla Alaaji Sulu ñëw na man foogoon naa ne dee nga bu yàgg bañ carkal la. Mbeppe. dégg nga dof kan nga yu xamu ngul la ta. Noppil laa la wax fooyu ma loolu de ñaanal ma jàmm. Alaaji Sulu kon yow ndege nii nga ragalee de wuy eegi yoo. ñaanal ma jàmm laa la wax sa ceebu dëj bu soobee yàlla dinaa si ñam de. kuf ma nag yow tam ñaanal ma jàmm de ñaanal ma jàmm ak salaam sa bopp ngand bii di mel ni carte Afrique sa bakkan bii di Sénégal. Pulo koy waxal. Modère ton langage je suis pas ton égal duma sa morom. waa baax na yow da nga mun wax ju bëri léegi waxal looy jënd ma jaay nga dem si yoon. jaay ma warga ak suukar xoolal jaayale ma soow 1000 francs waay te dama am envie naan soow. waaw léegi indil kaas bi andi kaas bi. Oh, Pulo, j'ai oublié mon calepin à la maison. xool ko ak ngelam bu rëy bu set bi mu naan j'ai oublié les fàtte la calepin à la maison jógal fii tiriyaa bu bon bi yaa la xay dara. Mais Pulo, jox ma warga ak suukar ak soow pire ma dem ñëw fay la. mais booy café Touba yow looy ree. Pulo s'il te plaît je te jure maa ngi ñëw fay la. lema lu ma la joxuma la dara jógal fii balaa maa génnee sumu jaas bi ma cor si taat yi. xool ko ba ka ñàkk jom yére kale yi ngay sol sa taat yi ndaw yi sa bopp bu réew bi sa yaram bi tuut bi xool ko muy mel ni doomu kanaara bi doon yaa bolal ma.